bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabilalamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokk yi ñuy dégloo te dañuy dégloo fii ci Al Amal TV maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara di ñaan borom bi mu defal ñu tawfiq te defal leen ko. dafa am benn taxaw seetlu boo xam ne dama ko am ci pencum jullit ñi rawatina ci jàkka yi waaye ci yenn imaam yi damay seetlu ràkka yu mujj yi nga xam ne dañuy biral ràkka yi ko jiitu imaam yu bari duñu matal seen fatiha ndax gaawaay. jullik timis wala jullik gee damay seetlu ràkk yu mujj ya gaaw gi muy gaaw daf ma yéem lool ci yenn imaam yi mu wóor ma ne ma seen fatiha du mat te loolu lu garaaw a garaaw la ci julli. imaam bi da ngay gis koo xam ne ni buy jàng rakkaam bu njëkk ci li muy béral faatixa ga day set wecc ci ñi ko man nag laa wax de mooy imaam yi nga xam ne man nañ ko jàng faatixa ga day set waaye faatixa ga day mat waaye buñ jógee ci ñaari rakkaaya dem ci rakka bi nga xam ne des koy yolu ci timis wala ñaari ràkka yi nga xam ne des koy yolu ci gee gaawaay ga day jéggi daya lool mu wóor ma ne imaam bi du jàng fatiha comme nim ko jàngee ci ràkka ya ko jiitu. loolu nag imaam bu koy def war ngaa bàyyiwaat xel yow kan ngay jàngal, julli ki ngay jàngal wala nit ñi ngay jàngal. lu garaaw la, lu garaaw a garaaw la, lu jara bàyyi xel la waaye lu jara seetlu la. yow bi may déglu nag maa ngi ñaan su fekkee da nga bokk ci imaam yooyu nga bàyyi xel. yàlla nu yàlla may dégg ak topp. wassalaamu aleykum wa rahmatullah.